jërëjëf mbokki Jàmmaarloo TV ñi nga am mbégte kontaan te bëggalanteeg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb nee naa la tey boo leen ma gisee fii ngeen xam ni am na lu xew ku ne yëg nga bis bi nga xamante ni Bamba Milano mi ngi koy waaj muy am le 23 décembre fële ci arène nationale mu nekk bis boo xamante ni amateurs yi ñu ngi koy bàyyi xel diaspora bi ñu ngi koy bàyyi xel njabootu làmb ñu ngi koy bàyyi xel waaye bis bi li muy rëy rëy li muy riis riis daf ci am koo xamante ni dañ ko ci tuddee drapeau muy Serigne Babacar Ndoye Serigne Babacar Ndoye mbokk yi kenn dootu leen ko présenté Ndoye maari maram Ndoye borom fukki penc ak juróom-ñaari ndax dinaa leen li nga xamante daf ko doon lu jëm ci wàllu xam-xam daf ko jële ci ay juróom-ñaari maamam mu nekk nit koo xamante ni ku ne xam na xar baax yi nga xamante ne suñu borom defal na ko faj aajo moo ca gën a gaaw des fois ma ne Serigne Babacar Ndoye da lay ñaanal ba pare daal di lay ñaagal mu nekk nit koo xamante ne nit ku am valeur la Bamba Milano ne ma Ndiaga Star samay drapeau damay fekk ñi nga xamante ni dañuy bàyyi xel réew mi di jàppale ndaw ñi ba pare nekk jeune comme man Bamba Milano ma choisir ko tuddee ko drapeau bi nga xamante ni kenn ku ci nekk ci réew mi bëggoon nga ñu tuddee la ko. gis nga ko Petit Modou Lo ak ki nga xamante ni moom mooy Sa Diakhaay ñoo war a jàkkaarloo fële ci arène nationale le 23 décembre ñu tuddee ko ki nga xamante ni tey kenn dootu leen ko présenté dama koy bàyyi mu nuyoo ci li nga xamante ni réew mi ñu ngi koy bàyyi xel ci li muy def ci baax. ci li muy def ci xar baax di ko def ci réew mi di ko jàppale waa réew mi tamit moo tax Bamba daal di koy choisir tuddee ko drapeau bi nga xamante ni kenn ku ci nekk ci yow bëggoon nga ko ñu tuddee la ko dama koy bàyyi mu nuyoo présenté wu su ko defee ñu daal di ñëw ci waxtaan bi siyaar naa la. sëñ Babacar delloo ziar bu baax a baax auzu billahi samiil alim min kulli sharri sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi allazi xadana li haza alhamdulillahi allazi xalaqa fa sawa wallazi xadara fa hada mbokk yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaare ñëpp di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak di ñaan borom subhanahu wa taala boole ñu jéggal waaye itam di leen sant bu baax a baax a baax di leen gërëm rawatina di si jiital ki nga xamante ne mooy Bamba Milano ak ñaari jàmbaar yi nga xamante ne ñoom ñoo toog ni muy Petit Modou Lo ak Sa Diakhaay di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal gudd fan wér ak wérle ak avenir bu jëm si kanam si barke alxuraan ak ñi ñu àndal ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax waaye tamit di ñaanal suñu waajur bu jigéen ndax bi ma Bamba di tuddee drapeau bi fii nga toog nii fii la toog maax moom ñu toog di waxtaan boobu mi ngi si tawat bi tey yàlla dogal na fekkeewu ko waaye ñi koy ñaanal fi mu jëm yàlla na ko gënal fi mu jógee yàlla xare ko aljana si barke alxuraan Bamba tuddee na ma drapeau bi mais drapeau bi sama drapeau waajur bu jigéen laa ko def waaw te moom nag ku sori si man la te comme ku sori si man la nag moom bésam dafa may jaral kon bés bi sama bésu waajur bu jigéen la waaye sama bésu waay la tamit muy Bamba xam nga di ñaan yàlla àggale ñu si jàmm ñaari mbër yi bëri ko si jàmm bëri ko si fair play def yàlla defal leen jàmm incha allah ba làmb ji yëpp ak journée yi si am yëpp yàlla def si jàmm si barke alxuraan incha allah rabbi amiin muy lu am solo di ñaanal tamit comme ni nga ko waxee suñu waajur bi fa mu nekk gënal ko fi nga xamante ni foofu la jógee mais est-ce que mën nañ gën a xam kan mooy Serigne Babacar Ndoye. waaw sëñ Babacar Ndoye de moom daanaka man li may faral di wax rek man moom mënatuma présenté fenn sama bopp parce que sa vidéo bi tey bu génnee rek tey bu ko nit ñi gisee rek nit ñi rek mën nañ la wax kuy sëñ Babacar Ndoye kon xam nga ñun dépassé nañ foo xamante ne fa la ñuy toogee sax di wax ñun ñooy kan wala dara parce que tey fu ñu taxaw xam nañ ñu yàlla moo ko def du loo xamante ne nag lu ñu sàkku la wala dara mais lu yàlla def la kenn mënu si dara parce que yàlla moo ne fa'aalu limaa yurid may xool li ma neex ma def ñuy ay doomu Lebu aussi pur et dur si deret côté ndey ak côté baay juddoo Ndakaaru waliyaan si wuñ fii lañ dëkk Cap Vert fukki penc ak ñaar fii lañ dëkk li ñu yore ñu fii lañ ko yoree jëlee wuñ ko fenn wëri wuñ ko fenn ñoo ko moomal suñu bopp suñuy ndono maam kon kooku mooy sëñ Babacar Ndoye mais bëgg naa nga ñëwal ma tuuti ci li nga yore pour ñi nga xamante ni xamuñu la donte ñi la xam ñoo gën a bari li nga yore lan nga yore waaw li ma yor lépp yàlla li ma yor moom xam nga mënuñoo yor lu weesu yàlla parce que bi leen xam naa ko bi jàng jotee génn nañ jëm jàngi jaar nañ Tiwaawan jàng fa biñ jàngee ba noppi ñibbisi nekkoon si yeneen activité xam nga yàlla dogaloon football bii tey ngay gis ni mën naa ne kenn dàquma ko woon. bàyyi li nga def naa si lu ne. déedéet kay. takk naa capitaine équipe bu ne. jaar naa jàmbaar si boppam jàmbaar bu sali. ndeysaan maa ngi wax foote yëpp yooyu yëpp mën naa lu ko bëgg sport nga. dama koy dund ba nii ma wax yow dama koy dund. kon Bamba juumul. gis nga sa wëggat nii matériel entraînement sa du fi maa ngi. waaw maa ngi gis biceps yi. man damay dund sport ba léegi. poussage yeeg épaule yi. waaw xam nga. léegi aussi mi ngi noonu xam nga sport moom sport dama koy dund dama ko bëgg kon léegi bi ñu jógee si yooyu xam nga ak affaire Mamoud Lebu yi ku ne xam ne Lebu ak ay mbiram
mais lu jiitu yooyu yëpp li yàlla di dogal si ñun bi mu koy dogal xëy na peut-être bi ñu nekkee xale la te am nañ si ay rappel yoo xamante ne suñu maam wax nañu ko wala suñu yaay balaa muy dem ñu xam ko kon lii nekkul hasard si ñun daal kon li ñu yor daal mënu ma dama naan lépp yàlla la waaw yàlla kese lañu yoruñu leneen nag en tout cas li nga leeral am na solo mais tey dañuy ñëw bu baax a baax ci drapeau bi muy am le 23 décembre fële ci arène nationale mu nekk bis boo xam ne bis bu rëy la lan lañ ci mën a xaar ci Serigne Babacar Ndoye ndax ku ne tuddee drapeau ñu tuddee la bis ba pare li ma ci gën a neex mooy Bamba dafa jël combat bi nga xamante ni combat gladiateur la ñaar ñi kenn ku ci nekk tey sa génération da nga ci gën a fës ñu la ciy bàyyi xel kon jël na combat jànk daal di la koy jox te ni nga bëggee sport yaakaar naa ni Bamba ñëw indiwaat la ci sport bi ndax ku ne làmb ne culture ne sport da nga ci boole ñaar bu ñu nee ci culture xar fa xoofa yi aada ak cosaan bi da nga ko doon say juróom-ñaari maam bu ñu nee ci sport bi dégg nga li nga wax léegi football nga te làmb kenn mënu koo génne tamit ci sport. dëgg la waaw xam nga bés bi moom li ma siy wax mooy bésu Ndakaaru la bésu Cap Vert la bésu Lébu yi la bésu fukki penc yi ak ñaar yi la diggante Ngaraaf Mbot yàq jëf ca déem fan xog penc bàyyiwuma fenn fukki penc yi ak ñaari mbëri kañ yaakaaru ñoom place am mbër yaakaaruma ngeen am place de ma ne ko si yaakaaruma ngeen am place loolu moom xam naa ko xam nga di si profité aussi di si woo suñu maam jaraaf Youssou Ndoye le grand jaraaf du Cap Vert di ko si woo bu baax a baax si bés bi di si woo suñu maam aussi di suñu maam di suñu lépp di suñu xarit grand sëriñ de Dakar Abdoulaye Mokhtar Diop kon moo tax mooy côté ñaari lébu yi ma lay wax parce que man sama yaay Diop la sant sama papa Ndoye kon ñun lébu lañ si ndey ak si baay si fukki penc ak ñaar kon di si woo lébu yëpp di xam ne bés bi seen bés la ñii ndaw rabin yëpp sax nañ ñëw waaw ndaw rabin sax dañuy ñëw stade de Bamba attention ci xaar ngumbe loo si gis rek xamal ne lébu yi la waaw parce que gaal gi moom foog mu ñëw te foog gaa yi joo ko incha allah si kàttanu yàlla xam nga suñu bés la xam nga bésu Bamba la di si woo lébu yi ñëpp lépp loo leen si gis si bés boobu bu mu leen bett te jàmm rek lay nekk incha allah en tout cas muy la am solo mais lan lañ ci mën a xaar pour nga ñaax ko ñaari mbër yi nga xamante ni sa bis moom lañ ko tuddee muy Sa Diakhaay que muy Petit Modou Lo ndax ñoom ñaar tamit ñu bu nekk ñaari mbër yoo xamante ni bokk nañ ci ñaari xale yi dàq mobiliser ci seen génération tey ñu tuddee ko koo xamante ni tey ñun ñëpp ay frère lañ parce que boo xoolee ñi fi nekk ñëpp ay xale lañ lan nga leen mën a ñaax ñaari mbër yi ci côté fair play ak tamit ci côté mobilisation parce que tamit drapeau bi fi mu nekk nii yaakaar naa ni dañ daan wërë ba dem na kan waxi mag dem daar càlli pàkk war na maam ndax li ci des bareetu waaw xam nga comme ni ma koy waxee sama xaritu mbër yi may ngembax yi ma ngembul yëpp parce que man mbër yi man ñoom awma sens intérêt si benn mbër yëpp laa séexal jàmm te sama communication si ñoom benn communication la mooy gis nga sport bii nii dafa am ay réalité dëgg la tey ñun ay ndaw lañ ñun ñëpp tey boo xoolee ñi fi toog ñëpp amu si ko am 40 ans dëgg la kon ñun ñëpp ay ndaw lañ ñun ñëpp ay jeunes lañ tey am na loo xamante ne ñun ñoo ko mën a defaral suñu bopp te yonent bi dafa woon sabiyan walaw kaana nabiyan tey donte na ndaw la sax yàlla dafa am cër ak garaat bu muy def si moom kon yàlla dogal na ko si kenn ku nekk tey si koo xamante ne tey teew nga fi di leen wax ne sport la nañ ñëw si fair play seen supporters yi muy côté Petit Modou Lo di côté Sa Diakhaay nañu mobiliser wu gunge seeni mbër ànd ak ñoom parce que bu neexoon yàlla seen mbër yi tey nekk si leneen wala nekk si beneen ñaawte bëri na fi jeunes yoo xamante ne tey xam nga am nañ seen doole xool ñu leneen du dul sàcc agressé jël alal jàmbur def ñaawteef ñoom yàlla xiirtal leen si làmb ngir lan ngir dimbali seeni bopp dimbali seeni mbokk dimbali seeni woyjur ak ñi ñuy àndal kon ñooñu dañoo jar a motiver ñooñu dañ jar a jàppale dañ jar a taxawu autorités yi nekk seen koñ yi si ñoom ñaar ñëpp ak mbër yi may dégg yëpp ak autorités yi fa nekk yëpp nañu gën a jàppale ñi nga xamante ne mooy doomu Sénégalais yi parce que xam ne ndam li Sénégal la yam génnul Sénégal benn tàkkusaan la benn waxtu la benn minute la bu paree day jeex ku nekk jàll si leneen dem xool leneen ku nekk yàlla defal la li gën si yow yàlla defal la ndam bi nga xamante ne moom moo tax nga takk sa ngemb dugg si li nga xamante moom mooy làmb ndam li mooy lan nga dem si ba génn si bañ ne la gàcce nga la am pour man loolu mooy ndam làmb ñett la défaite la match nul victoire waaye ñett yooyu yëpp am da ngay jël lenn rek nga jiital ko si muy borom bi subhanahu wa taala defal li nga war a def indi li nga war a indi àndax ñi nga war a àndal li des nga jël ko teg ko si loxo yàlla ñëw si fair play ñu ànd ko si fair play yàlla def si jàmm te xam ne ñoom ñi ngi bëre bés boo xamante ni ku ñu koy bëreel promoteur la waaye di ndaw comme ñoom
comme nañu gën a ñaax seen supporters yi gën a ñaanal Bamba tamit xam nga yàlla dooli ko taxaw ndax bu ko neexoon aussi mu jël àllam dem def ko feneen mais deful lu dul ne damay ñëw jàppale ñi nga xamante ne mooy samay rak jàppale samay frère samay mag si wàllu làmb xam nga gën leen ñaax ñu xam ne ñoom ñi ngi si yoon wala dara dimbal leen kon kooku tamit kenn mënu koo fay kon dañ koy ñaanal moom tamit gudd fan li mu mën ren yàlla na mën lu ko raw déwén yàlla gën koo jàppale gën koo dooleel bu baax a baax a baax yéen aussi bu leen neexoon tey li ngeen def nii du ngeen ko def parce que tamit nag wax ji lu muy bari lu muy neex bu ngeen ko génnul woon du génn kon yéen tamit dañ leen di ñaanal xam nga yàlla defal leen jàmm yàlla gën leen dimbali tey seen YouTube yi dem ba nekk ay télé waaw loolu lañ leen di ñaanal bu baax a baax si barke alxuraan en tout cas am lu am solo Serigne Babacar mais sànq dafa am lu xew bi may ñëw ñaari mbër yi dañ doon njëkkante si buntu kër gi quoi kii ne sëñ Babacar man lay jàppale kii ne sëñ Babacar may lay jàppale kii naan man lay jàppale ci ticket kii naan man lay jàppale ci ñaani léegi ñaar yooyu loo leen di tontu ndax xam naa ni ci ñaan ak jàppale ci ticket yi ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk ñi ngi koy bëgg a xëccoo ci yow man ma waxal leen ko benn waaw ñoom ñaar daal dinañ leen ñaanal jàmm dinañ leen ñaanal jàmm te dinañ jàpp ci ticket yi si kàttanu yàlla ak mbaaxam ñaanu yàlla muy Sa Diakhaay muy Petit Modou Lo ñi ngi leen di ñaanal jàmm parce que jàmm nag si la lépp xaj jàmm mujj gi rafet mi ngi si ndax yaa ngi dégg wax ji jàmm mujj gi rafet mi ngi si yal na leen yàlla defal sutura lépp ngi si mujj gi rafet mi ngi si deejam aljana mi ngi si am sa aajo bëgg ko faj mu faju mi ngi si ngay yóotu mbir yàlla suturaal nga am ko mi ngi si kon lépp ngi si biir sutura kon yal na leen ko yàlla defal waaw leneen li si des moom incha allah ñun dinañ si jàpp si wàllu billet yi wala dara dinañ déggante ak Petit Modou Lo dinaa jël numéro am après dinañ déggante ak Sa Diakhaay aussi dinaa jël numéro am après incha allah en tout cas dañ lay jaajëfal vraiment kàddu yi am na solo ndax ku dégg ni nga waxee xam ni ñaari mbër yi ku ci yéex doom place ndax délégation bi nga xamante ni nar na koo def ànd ak fukki penc ak juróom-ñaari ndax ku ne ndakaaru ne lébu te nee naa la képp ku ñëw ndakaaru rek lébu yi ñoom ñoo leen xajal tey li fi seen maam am buñ ko jaayoon sa dëgg-dëgg ñu bari nag dinañ leen seeni kaaka dem xooli seeni maam fi nga xamante ni foofu la sanc ndax ñoom ñooy borom fukki penc ak juróom-ñaari waaye li nga xamante ni moom la Bamba Milano tuddee tamit vraiment ku dégg ni nga waxee xam ni du sens mérite la ndax nga nekk ci jeunesse bi di ci bay sa waar di leen jàppale di bàyyi xel sport di ñaanal nit ñi te yàlla tax di yëkkati sa alal di ko jàppale nit ñi kon bu Bamba jëlee drapeau bi tuddee la ko yaakaar naa ni am nañ ci mbégte ak kontaante fii nga xamante ni mooy ci réew mi kon na ko gaa yi xaar le 23 décembre arène nationale rendez-vous am naa yaakaar buñ ci jàllee ku tëggati Bamba lay laaj. nag dama si woo sama benn yaay. ku ñuy wax mère Ndéla sama yaay Ndéla Sow maa ngi ko si woo bu baax a baax moom sama yaay la. sama lépp la ak sama yaay yi nga xamante ne ñoom ñoo fi des ñëpp bokk sama waajur bu jigéen ndeex bàyyi nañu xam ne bés bi seen bés la aussi te ñoom noonu lañ ko yàgg defee mais maa ngi leen ñaanal tamit yal na leen fi yàlla yàggal yàlla bàyyi leen ba si kanam a kanam di woo képp koo xamante ne yaa ngi bëggee sëñ Babacar Ndoye moo xam nga nekk nga nekk Sénégal wala nga nekk extérieur maa ngi la si woo nga xam ne bés bi sa bés la ñoom Adama Africano sama gars yooyu ñoom Aatu Junior ñoom ñëpp ñoom Aydara Kara Aydara moom yaakaar naa gars yi miin nañ ko moom sama waay la Abakara aussi sama waay la maa ngi ko si woo di ko si xaar bu baax nga xaar si bés bi incha allah ñoom samay gars yi lañ macha allah. ayca bàyyeegun ko dañuy waxtaan ak ki nga xamante ni mooy Bamba Milano Lo bi ko defee ñu dem bëri daal di jug ñu daal di def li nga xamante ni moom mooy remise de drapeau bi ay Milano production moom moo wootee fi nga xamante ni mooy arène nationale le 23 décembre tey nag ci remise de drapeau bi mënut a ñàkk mu sànni ci ay kàddu Bamba maa ngi lay nuyu di la ziar. waaw Ndiaga Sarr maa ngi lay fay ginnaaw ba ma sant yàlla julli si yonente bi sant suñu ñaaru waajur di sant axlu làmbu di la ziar di nuyu Serigne Babacar Ndoye di nuyu ki sama wet Sa Diakhaay ak Petit Modou Lo te ñu ñëwoon fii nii Kër Mbaye Fall seet ki nga xamante ne nii mooy Serigne Babacar Ndoye parce que dafa nekk nit koo xamante ne nit ku baax la nit ku am taalibe te ñun tamit ñun waruñu politicien yaa ngi fees dell si dëkk bi mais dañ fay bàyyi ñëpp ñëw ba si moom jël suñu drapeau daal ko koy tuddee mu nekk nit ku baax mu yàgg def social di dimbali ay doomu aadama da ngay ñëw fii sax mu ñaanal la doo yor dara te du la laaj dara dafa nekk nit ku baax moo tax ñun ñu am yéene jël suñu drapeau xam nga ne boo gisee combat bi xam ni di combat boo xamante ne nii ñaari mbëri gis nga ñoom ñaar ñëpp a pare ñu xool combat bi nga xamante ne moo ëpp soog si combat bi gën a neex ñu jël ko daal ko koy tuddee ba ma ko woowee nag waxtaan seeg moom wax dëgg fa yàlla bu ko neexoon du ko jël mais baaxam ak tabeem ak yërmandeem ak nekk nit koo xamante ne day def social ba ma ko waxtaan ak moom tegu si benn baat mu nekk nit ku baax Serigne Babacar Ndoye mi lépp lu muy def si làmb nit ñi gis nañ ko yàgg naa ñëw di dooleel làmb tey jii
Serigne Babacar Ndoye kenn dootu ko présenté si wàllum làmb booy xool mbër yi mag yi yëpp ñum si yorul bëriwul bu dee sax ñu yorul ñëpp waaw mu doon nag ni ku baax ñu koy woo nag si làmb ji le 23 décembre di ko wax nag bis du tuuti borom lay tollool mu ñëw taxawuñu dooleel ñu jàppale ñu te ni ku baax la tax xam naa ni incha allah si kàttanu suñu borom bis bu ñëwee jour làmb ja man xam naa danaa kontaan Serigne Babacar Ndoye ñëpp a ko xam mu nekk ni ku am fulla am jom am fayda kenn mësu koo dégg si ay détails kenn mësu koo dégg si ay coow waaw yor lu wér nag waaw ñum jëflanteeg moom képp ku jëflanteeg moom la doo mer képp ku jëflanteeg moom doo mer parce que lu muy def da koo xam mën ko waaw te defe naa yow gis nga fi nga ko fekk nii waaw boolewu daraa ki caaxaan ñoom ñaari mbëri nag ñuy xaar si ñoom fulla ak fayda parce que làmb ji drapeau bi ñuy bëre ki ñu koy bëreel du ko ñàkk fulla du ko ñàkk fayda kon boog ñoom ñaari mbër yi nañu ñëw wane fulla ak fayda que le maire gagne ku yàlla may ndam nga xam ne yow la yàlla may ndam ku yàlla xañ nga xam ne yow la yàlla xañ nga muñ jug faxasu xam nga jàmm sant après jeex na làmb la lel la kaf la ak ree waaw ñaari victoire yi dugg bay nay génn ku si yàlla xañ nga xam ne yàlla kat tey daf maa xañ ku si yàlla may nga xam ne kat yàlla yow la may waaw ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp waaw di am contentement bu baax a baax nag mbëri nag yóbbante nañ ma nee na ma Bamba Milano Serigne Babacar Ndoye boo demee waxal ñu ko mu jàpp si ticket yi man leen Serigne Babacar Ndoye de wax dëgg fa yàlla su ma ko waxul dana ko def waaw parce que dafa nekk ni koo xamante ne ni xam na ni mbër yi dañuy soxla ku leen jàppale si côté ticket yi ñun ma nag boo àggee nga waxal ñu ko suñu làmb ñëw na ba pare te bu ñuy jàppale nañu teel a jàppale ñu mën a organiser mën a def lépp man leen côté boobu moom Serigne Babacar Ndoye moom wax dëgg fa yàlla jàmbaar la si côté boobu moom amul sikki sàkkal kenn te bu soobee suñu borom bu jour ba bu ñëwee moom si jëm bi boo xam ne dana kontaan bu jour ba dana xam ne combat bii ñu ko tuddee du combat bu ndaw ñaari mbëri seen mbooloo foo ko natt weesu na ko soo nee saa jaxaay dëkk Gunaas kan moo koy indi Lac de Guiers numéro 2 kan moo koy indi Madji kan moo koy indi Thiat bu Waalo kan moo koy indi Aline Seye nga ñëw si Petit Moudlo nekk benn baraak kan moo koy indi général bu Malika boo nee général Malika nag loolu la jeex na nga ne kan nga ni armée nga ne kan nga ni Boy Malika ak yeneen tonoor yi nekk si ginnaaw yoo xamante ne nii kon defe naa làmb jooju ku la ñu ne day yomb noo xamul làmb Serigne Babacar Ndoye moo ngi bëreel moo ngi am combat boo xamante ne nii drapeau bii bis bi champion yi dugg see si biir arène nationale dana xam ne lépp dëgg la waaw kontaan nañ bu baax a baax. en tout cas mu am solo Bamba. kàddu rek lu mënul ñàkk ma laaj nga ko si. wàccaay bi ak Bamba Milano production fan lañ ci toll ndax ku ne xam ne bis bi. ñëpp ñu ngi koy xaar. wàccaay bi fan lañ toll ci wàllu préparation. non instant yii wàllum préparation moom ñun pare nan ñoo ngi si dernier réglage yi waaw ñoo ngi si dernier réglage yi te sëñ bi tamit wax dëgg fa yàlla jàpp na si bis bi su côté kaaraange su côté bépp jàpp na si bu baax a baax Serigne Babacar Ndoye te laa ma jël dana réussir 100% ñun pare nan ku bëgg a gis ambiance ku bëgg a gis way ku bëgg a dund làmb ku gëj a gis culture làmb ku gëj a gis làmb dëgg na ñëw samedi le 23 boo nee Momo Ngom loolu la neexoon na nga ne Mbaye Ngloum xam nga woo Nabou Yaadaan ñoom ñëpp nga dajale leen pour ñu ambiance làmb ji woo ki nga xamante ne ni mooy Adama Jali woo ki nga xamante ne mooy Momo Ngom loolu la jeexoon na waaw di si woo ñëpp nag amateur yëpp samedi le 23 décembre waaw drapeau Babacar Ndoye yàlla dafa def na ñu ma tuddee drapeau ñëpp moom mii moo si ëpp tur gën see doon kilifa wax dëgg fa yàlla teewul tamit ñu ma tuddee drapeau ñëpp ay kilifa leen mais drapeau Babacar Ndoye boo ko dugalee TikTok sax wala istati ñi siy commentaire moo ëpp parce que dafa am ñu mu def si làmb gunge ay mbër yu mag def lu ne si làmb waaw ñoo ngi koy sant ne du ko gërëm ñu ko bu fa yamoon sax neex na waaw ah waaw ticket yi moom xam ngeen ne man moom ticket yi man na laa def 2000 3000 5000 amateur 3000 supporter 2000 loo 5000 wax dëgg fa yàlla waaw di wax ne nag di yëgal ni gars yi laa ma ji du yomb de ji nga ñaari mbëri ñoom nag lu ma si jaaxal danoo ñëw rek ku nekk këj kenn kut noppi kii di kut noppi waaw mu nekk loo xamante ne nii combat bi dana ñàng de man de bii nii moom a gën a jaaxal si combat yi Petit Moudlo moom ba mu toogee fee ba léegi bougéwul kii tamit ba mu toogee ba léegi bougéwul ah le 23 du yomb de drapeau Babacar Ndoye ah laa ilaha illallah ah dana day waar de waaw ñu jox mbëri ñu sànni seen ñaari kàddu lat
ñu ngi sant yàlla bu baax a baax di julli si yonent bi di sant suñu ñaari waajur di leen ñaanal fi ñu tëdd tey gën a leen fi ñu jógee nii tey maa ngi leen ñaanal bu baax a baax a baax ak bépp waajur bu fa nekk ak di ñaanal waajuru Babacar Ndoye mii tey bi nga xam ne jógee na fi lu yàggul dara bi ngi fekk drapeau bi tey jour làmb ji fekk ko fi kon ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla lu yokk leeram waaw. muy la am solo. waaw ñu sant drapeau bi dayo bi mu am. ñu tuddee ko koo xamante ni jeune la di jàmbaar bay waaram ci réew mi Bamba Milano ne du ma ko tuddee benn làmb bu dul combat bi nga xamante ni kenn ku nekk boo soxla tuddee la ko lan nga koy wax tey ak wàccaa bi fan la doon. Babacar Ndoye jar na ko. bu ñu ko tuddee jar na ko ndax nit ku baax la man de xaw ma ko maa ngi koy door a gis tey mais lu baax dong lay dégg si moom waaw te bu ma xoolee tamit lu baax laa gis si moom kon sant nañ yàlla bu baax a baax ndax tuddee drapeau bi ku baax kon bis bu neex lay doon si kàttanu yàlla ak mbaaxam ma jël drapeau bi yóbbu ko si kàttanu yàlla incha allahu rabbi su yàlla defee jàmm rek su yàlla defee jàmm mais bu ko nangul woon si kàttanu yàlla naa jël drapeau bi yóbbu ko waaw si kàttanu yàlla ak mbaaxam. mais sa adversaire gis nga ko bi nga ñëwee mi ngi lay gàttandu bëgg laal wallaay Azim dama xamante remise drapeau moo ñu indi làmb ñu indi ñun tey bëreeguñu. ndeysaan xaw ma jot sax di puusante. drapeau lañ fi indi si di nuyu sëñ Babacar Ndoye tey du làmb ji te bisu mbégte la quoi bisu mbégte la danañ doon fekk si ab kilifa kon waruñu fi nekk di buxante ki kilifa la xalaatuñu nekk di buxante si kanamam man xalaatuma nekk di wane benn ñàkk fere wala benn ñàkk fulla si kanam kilifa bi toog waaw dëgg la dina am confiance ndax man damaa neex a ñeme nii la ma yàlla bindee mais bu ñu duggee si liggéey bu tëj barrière yi am na ponkal yi nga daan def waaye ba ma tëjoo ak ñoom dañoo daw de waaw gaa pare nañ bi yàgg bis bi la ñuy xaar barke yonent bi gaa yi pare nañ bi yàgg ndax kan mooy tuddee sëñ Babacar Ndoye te bis bi du neex amul drapeau yi nekk si làmb yi ñu tuddee làmb jëpp ni nga xam ne làmb ji mooy làmb li ma wax Bamba waxoon naa ko te naa ko waat nee naa ko Bamba boo xamoon làmb ji nga def grand combat ndax làmb bi nga tëgg nii ñaari mbër dañoo soxlante loolu te war a jàmbaarloo wane gaynde ardo day am dóorante ba daanu waaye ëmma seen kii bi nu mu tudd ëmma seen Gris Bordeaux bi waaw moo xam ne li ma ko wax dañuy dóorante ba sukk at bi dikk taw dañuy acca bismillah waat ñu nekkaat si làmb ji du yomb de ku yaakaar làmb ji day yomb wallaay nax nga sa bopp sëñ Babacar bis bu neex la war a am ndax moom ku baax la borom xol bu rafet la borom xolu jamaa bi yàlla na yàlla defal jàmm te ñu bëgg nag nga jàpp si liggéey bu baax a baax nañu ay ndaw lañ yoruñu dara gis nga xool ni ma gisee ni ma soloo nii bu ma paree entraînement laa jëm reer sax amaguma ko xam sax lu may reere tey yoruma ko waaw yorul ma dara paas sax dañ maa indaale bu may ñëw te sëñ bi xam naa ne bu ñuy génn fii barke sëñ Touba yoruma dara maa ngi nii laa toogee te moom taalibe sëñ Babacar la nit ku baax la waaw nu mu tuddati moom nu mu tudd sax moom waaw kon jeex na kon ko loolu jeexal wax Ndoye dafa leeral lépp waaye léegi nag ndeysaan waaw suñu waajur bi jigéen loolu waaw loolu tudd naa ko léegi parce que waajur dafa sori si doom léegi maa ngi santaat nag sama goro yi bu baax a baax di sant sama soxna bu baax a sant samay njaboot ñëpp di sant sama njaboot yëpp di sant sama goro di ko santaat bu baax a baax di sant sama xarit bi taxaw nga xam ne maag moom guddeeg bëccëg suba ngoon amul fu nu jaarul fu ma sonnee mu sonn fa di sant waa Caaru Géej yëpp man sama soxna lébu la maa ngi sant Papa Ndoye di sant maman Caaru Géej bi bàyyiwuma kenn di sant lébu yëpp te nee nag bis bi kat bisu sëñ Babacar Ndoye la kon dafa war a neex dafa war a taaru ma bokk si man it bokk si lébu yi kon lamb ji sama lamb ji maa koy jël waay amul werante waay lamb ji si kattanu yàlla ak mbaaxam drapeau dama koy yóbbu dama koy yóbbu seet si sama booy bi nga xam mooy Sadio Xaye comme nee na moom xale la moom maa ko mag kon booy dinaa seet si kattanu yàlla waaw comme nee na maa ko mag man mag laa nangul naa ko loolu tey su ma jëlee waaw nee na ancien gloire dafa xamul bilaay dañ koo nax Sadio Xaye réer nga de ay biiru comme bisu jour combat ba Sadio Xaye di nga bëree di nga xeex waaye kooku yëg na ko bu yàgg Mour sama xarit la sama lépp la mais dama bëgg nga woo ko solennellement tamit mu gën a bàyyi xel bis bi tamit jàppale la ci côté mobilisation parce que nga bàyyi bëri tuddee sa bopp Modou Xarañ Lo le roi des arènes non da ciy dugal loxoom ba pare damaa bëgg woo Bamba Milano nag dina ko téléphone wax ak moom dugal ci loxoom ci Bamba dugal loxoom ci yow parce que tamit moom daa bàyyi mbër yëpp dëggal ki nga xamante ni turandoo dëgg la dina ko woo ndax dina ko woo Mour Lo moo ma yar man ba ma xamul ne dara laa nekk rek énergie mu jàngal ma lu bëri si man maa ne léegi nag li ñu gisee bëreetul sax ma jot ma amatul mais ma tuddee ko sama bopp man Modou dafa ma neex man Ama Baldé sama nijaay la dëggeer bi may wax ni suma nijaay la waxuma waxu sax caaxaan la dëggeer suma nijaay la Ama Baldé suma nijaay la man fi ma féetee moo bari man Ndakaaru Njaay laa dëkk laa la wax wala déggoo ma man fii laa dëkk man la xaw ma la sama nijaay la man fii laa dëkk
man wallaay làmb dama ko doon non loolu làmb dama ko doon bu baax a baax di sant waa Casamance yëpp ngong Casamance kool be mal konton la mbal jay la mbani mannugol be mal konton la mbal jalle alien so duwala fo ñi ato dum ko tenke fa mot sall nga busa nga boyni lafta walla nga tolon le abama to fa nga le men da fa la inshallah ni nga muta fa abula ngal konton non dama ko nuyu sama benn jaay lay nuyu noonu la tudd sama benn nijaay lay nuyu non kii xaw ma nu mu tudd sax saa jaxaay la tudd waaw sama nijaay lay nuyu man sama nijaay lay nuyu soose quoi waaw ne ko maa ngi bëgg ngeen jàppale ma si combat bi bu baax a baax ngeen yokk may ñaan jàppale ma waaw. en tout cas kontaan nañ yaa mbégte kontaan na vraiment ci waxtaan bi léegi damay ñëw ci sa adversaire su ko defee après ñu def li nga xamante ni mooy tàggatoo mais wuy ma Modou Xarañ Lo sa turandoo damaa bëgg mu ñëw jàppale la ci combat bi. waaw Modou Lo woo tamit Bamba Milano jàppale ko ci combat parce que lamb dafa ndànk ma ñëw sponsor amatul ci lamb bi soutien moo war a am ci lamb pour promoteur bu jógee ci journée bi mën a attaqué waat beneen journée Modou Xarañ Lo le roi des arènes damaa bëgg mu jàppale Bamba Milano journée bi nga xamante ni waaw tëggal na la ko Modou Lo maa ngi lay ñaan nga ñëw jàppale ma si combat bi tey Massi la Diop sama maara bu mag bi ndaanaan bu mag bi sonn ma fenn ndax moom fu ma taxaw mu ngi sama wet kon kooku maa ngi koy ñaanal bu baax a baax di ñaanal Modou Lo di ñaanal bépp maara bu nekk si àddina bi di ñaanal suñu Babacar Ndoye bi waat bu baax a baax ndax damaa kontaan suñu ko tuddee drapeau dama see kontaan bu baax a baax wallahi azim du caaxaan tax ñu tuddee ko drapeau sax xamuñu ko ndax drapeau sama drapeau la moo tax non du ma ñëw du ma def loolu du ma ko def nañ ko tuddee drapeau moom ñaanalul kenn nañ ko tuddee drapeau déggoo li ma la wax moom nañ ko tuddee drapeau mi ngi nii moom ñaanalul kenn moom taalibe suñu Babacar la ba tudd suñu Babacar kon xanaa demee ñu ko tuddee drapeau mu ñaanal mbër ñaanalul kenn de waaw na leer ñaanalul kenn. nuyu sëñ Babacar Ndoye maali maram Ndoye borom fukki penc ak ñaari maanaam li nga doon nii saa cooko da nga kaa doon si say maam wax nga ko léegi Ndiaga Sarr ay xar baaxam sëñ Babacar ci def lu baax sëñ Babacar ci dimbali nit ñi social sëñ Babacar ci culture sëñ Babacar ci diine ji sëñ Babacar ci tarixa bi sëñ Babacar ci daayira yi kon kooku suñuy bëree drapeau kooku mbégte la contentement la di ko ñaanal yàlla nag lim bëgg ak fi mu jëm suñu borom yombalal ko ndaxte amaana comme ni mu ko waxee mënoon a def leneen mais def ko dafa fekk li ay waajuram nekkoon ay maamam nekkoon mu doon lu baax mu roy ko ba pare doon ko kon kooku dañuy ñaan yàlla bëreel ko drapeau bi ba pare jël ko te li mu ci gën a neex mooy da ko jël tuddee ko duppewaat ko waajuram bu jigéen di ko wax ni fi mu jëm yàlla na ko gënal fii nii fu mu jógee ak waajur nu mu mel ci doom dafa fort kon tey jii bu ko jëlaatee tuddeewaat ko yaayam dañuy ñaan ñun ñi nga xam ne dese nañ yaay booy man bokk di ñaanal tamit Petit Modou Lo comme ni mu ko waxee ay waajuram yàlla na suuf fooyaf ci kawam ndaxte ay adversaire lan rek duñ ay noon comme dakaa jël ba tuddee ko waajuram bu jigéen te ni mu ko bëggee moo tax mu tuddee ko ñun ñu des fekk suñu yaay di ñaanal suma waajur bu góor fu mu tëdd suñu boroom wàcceel ko fa ay yërmande tabal ko aljanna firdawsi di ñaan nag drapeau bii mu tuddee yaayam ma jël ko yóbbul ko sama yaay maanaam mbëggeel ki mu bëgg ba tuddee ko yaayam te nekkutu fi googu laa am pressentiment boobu laa am pour mën ko jël man tamit ma jox ko sama yaay booy fekk mu toog ma jox ko waaw di ñaan yàlla mu defal ñu ko xam nga suñu borom mooy maye dañuy sabablu rek
waaw suñu borom mooy moye. da ngay sababu dañuy sababu rek. li des ci làmb ji bareetu. Bamba Milano bàyyi bëri yëpp dëggal leen yéen ñaar ku ne xam na làmb fi mu toll léegi. muy combat boobu combat gladiateur la. fan nga ci toll ci côté préparation ci côté mobilisation bu baax a baax. parce que sa adversaire nee na. da nga koo jàppee mag dina la ko nangul ba jour ba mu war na leen ni moo la nga nekk xal. waaw dama ko respecté adversaire bi ma jox cër la nag. bu lépp jeexee bu lépp jeexee adversaire bi ma jox cër la ndax champion la. maanaam boo ko gisee bu mu bëre da nga xam ne kii champion la. am na ndoxtu bëre bu nekk ci moom. waaw. maa ngi koy seetaan maa ngi koy seetaan bu baax. waaw maa ngi ñëw sax ay entraînement am. di ñaanal tamit kii tëgg làmb ji Bamba Milano comme ni nga ko waxee. jeune la comme ñun. bu ko neexoon mu dëggal leneen ci loxoom peut-être moom am na yeneen fonction yeneen business yu mënoon def yoo xam ni kenn du ko ci sonal làmb dafa métti yàlla xam na ko boo benn instant bi dama koy xool sax yërëm ko ndax làmb dafa métti di ko ñaanal ci li mu dugg suñu borom dimbali ko ci kàttanal ko ci ba mu simb yeneen bés yoo xam ne ay mbégte lay nekk ci moom yàlla na ci génn daal ci gàttal ci bismillah yàlla na ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim génn ci alhamdulilah rabbil alamin. lan ngay wax sa adversaire. suma adversaire waaye di ko ñaanalaat yàlla rek di ko wax champion la. waaw dégg naa ko xam nga moom. ndeysaan non dégg naa lépp. dégg naa muy wax buuxante c'est que ba ñuy ñëw man maa leen doon jëli n'est-ce pas mënuma leen nuyu yéen ñett moom ma tëb ko loolu du respect. te bu dul dara ay mbokkum taalibe ay mbokkum judit lañ. mais si làmb nag ngeen ne si làmb ngeen ne. loxo du dara. bu leen tuddante bu leen dara. loxo du dara. loolu foofu laaj lool ci loolu laaj man de ci loolu laaj jàpp pour nuyu ko. mais bon nag comme que gisee wu ko noonu tamit. waaw kon alhamdulilah rabbil alamin di sant nag kilifa alaaji mi ma indi suma xarit suma doom day kooku moom. du ma ko ñaanal sax ndax xam naa ne mënu ma ko ñaanal mais dama koy bàyyi ak suñu borom lépp lu mu bëgg suñu borom yàlla na ko ci yàlla defal ak nas mi ma àndal nas Mamadou maa ngi koy sant di ko gërëm fu ma jugee mu jóg day jël xaalisam di ko dugal ci man sax damay dem tëddi nelaw bàyyi ko ci mbedd bi kooku mbaaxam la di woot ak population Guédiawaye bi yëpp. population Médina Gounass bi yëpp waa Waalo su ma dëkk di leen woo bu baax su ma dëkk Njaxaay maa leen di woo seen doom mooy bëri nañ ñëw def ci liñ ci mën buñ ci jàppee dañ cee war a jàpp buñ seetaanee def na loo xam ni waru du seen wareef di woo waa Jagle saneen kaw saneen tàkk Mbaan commune en marche maa leen di woo tamit ci làmb ji ñu ci ñaan bu baax waa Foos Malla ñiij Richard Toll waa Jolof maa leen di woo ñu jàpp ci làmb ji bu baax xam nga waa commune bi yëpp autorités yu nekk Guédiawaye yëpp maa leen di woo nañ ñëw jàpp ci mobilisation bi ndaxte làmb ji ñu soxla la te gëm naa ne gis nga duñ koy pare waajee bu ñëwee waxuma la suwaay sax waaye bàyyi sëñ Babacar mi nii ay mbokkam buñ gaawul duñ am place de waaw. loolu sax man lekk loolu sax man. xam nga ma bett quoi man. dama kontaan. da nga kontaan. waaw kon da nga mer wala dama jàkkaaroo waaj rek kontaan xam ne lama jeex na bu yàgg. gis nga lu ngeen musul def laay def Bamba Milano. damaa bëgg saa jaxaay daan na bu yàgg. sama turandoo la. la moo tax nga daanu Sa Ndiakhaay daan bu yàgg. waaw xam ne ndaan nga rek. loolu gis nga macha allah ndaan nga. mbër bi dafa mel dafa tiitoon de. dafa mel dafa tiitoon mais bu ma gisee. xelam dafa ñëwaat quoi dafa gis. maa tiitoon ab ponkal la boo xamante ne boo ko jàppee dafay dee loolu gis na rek waaw ma kontaan quoi. nga ni boobu teeloon gis laamu ji doo ci fere ñaata. non man yaaw jaa si mëba noo fere. lamb la waaw kon nice. waaw kon nice. mais jibalal micro dégg nga li mu wax bu bëgg dugal sëriñ bi ci lamb ji est-ce que loolu da nga ciy dem parce que da nga sëñ bi moom daa baax rek sëñ bi ñëpp la fi nekk mais tamit dañ ko tuddee drapeau. moom yoonam new lamb lu let mu indi drapeau mu indi ay mbooloo te jàppale ñu nag waaw loolu may wax. su ko waxee mu ñaanal ko tey waxoo ko nag yow waxoo soxla.
waaw kon moom bu defee loolu moom. kenn moom la neex rek. bu defee loolu kon daa far de. waaw. en tout cas sëriñ bi ne moom mi ngi taxaw. te yaakaar naa bu ñu la tuddee drapeau war a far de. bu waxee soxlaam yow waxal sa soxla rek. kii moom soxlay la ñuy kii taalibe Cheikh du def loolu. jeex na léegi kon bàyyi leen yéen ñaar. wallaay kii bu ma ko man sax bu ma ko woowoon na ko jàppale ma danaan déedéet dañ ma tuddee drapeau du ma def loolu. kon saa jaxaay taxawal rek saa jaxaay tàggatoo bu ko defee après ñëpp jug ñu daal di mën a lu mënul ñàkk xaar li nga xamante ni moom la ñëpp di xaar. le 23 décembre arène nationale. des fois ma koy wax ba pare le 23 décembre bu jàllee kuy tëggati di nga wax Bamba Milano laaj. waaw comme li ma mujjee wax rek di woo ñëpp ci làmb ji ndaxte foog ñu taaral bés bi. ma bëgg ñu ñëw taaral bés bi. bee yëpp ñu jënd ko comme ni ñu ko waxee di woo sax sëñ Babacar ci bee yi mu jàpp ci comme ni ko sama adversaire waxee da ci jàpp waaw di woo autorité Guédiawaye yëpp mais dogg naas xam nga di woo sama xarit sama doom nday Abou Diop waaw doom nday Aliou Sall nga bëgg nga jàpp ci combat bi bu baax a baax Ahmed Aïdara maire Gounass muy Beydi Ba mu ñëw jàpp ci combat bi Andaw Ndiaye mu ñëw jàpp ci combat bi Fouta Kosom mu ñëw jàpp ci combat bi Njaase doomu nday Andaw rakko Andaw maa ngi koy woo mu ñëw jàpp ci combat bi bu baax di woo ñëpp ku lim juum di woo ñëpp waaw di wax nag suñu borom mu moom ndam ñu ngi koy ñaan ñun ñiy jaam bis baa mu may ma ndam bu sedd guy ci kaw Petit Modou Lo mii nii sama tooba. kii damaa kontaan ndax day ko baax quoi. waaw day ko baax yàlla na ko yàlla defal jàmm rek. non du ndiggu sërëx. amiin yàlla defal lu baax yàlla di ko defal jàmm rek. xam nga bu weesoo làmb la quoi. ndax bu ko daloon te yaakaar naa damay teew. kon dama koy ñaanal jàmm. mais tamit làmb dafa war a neex ndax làmb la dañ ko neexal ba mu neex bu bis boobaa mu ñëw wane fulla ma wane fulla ñu bëri lu neex stade bi yëpp jóg ma daan ko ñu dem ñibbi ba ma fekk ko këram rek tax man doomu Géejawaay laa amaana moom moo ma xamul rek mais ba ñoom la déggee nekk CS3 may nekk tout tànk mu ndaw di fa ñëw di leen seetaan lu leer laa la wax man doomu Géejawaay laa man doomu Géejawaay laa te saa jaxaay balaa ma xam doomu Géejawaay la ma daan ko ba jaar ko seeti ko këram ndeysaan waaw ku baax la di ko ñaanal jàmm nag ku baax la saa jaxaay yow ku baax la waaw maa ngi nuyu Gauss comment jëndagum na ñaari bolok ma ne ko Gauss ñaari bolok yi mooy loolu waaye mooy loolu ah yaa ma gën a xam ba mu bëgg ngeen jënd bolok yu bari wala Gauss jëndal na ma ñaar man Babacar Ndoye si du ma jëndal 10 kon waaw yàlla def jàmm moo taxoon ñu teew fi mu nekkoon remise de drapeau bi nga xamante ni ñu bëri ñu ngi ko doon xaar ci ki nga xamante ni mooy Serigne Babacar Ndoye di mara boo xamante ni ku yàlla baaxal la faj aajo moo ci gën a gaaw te lu mu wax suñu borom daal di ko koy nangul 23 décembre ci arène nationale Bamba Milano production moom moo woote ay combat yu mag a mag di fi am mais combat bi rek nee naa la grand combat la rawatina nag ñu toftal ci ki nga xamante ni mooy vite fait ak ki nga xamante ni moom mooy dab daan dégg ngeen ñaari mbër yi li nga xamante ni wax nañ ko muy Petit Modou Lo ak Sa Diakhaay xas-xas loo nañ di wàcc côté mobilisation di wàcc lépp kon arène nationale yéen ñi nga xamante yéen ay amateurs yi teel leen a ñëw teel a dagg ticket yi ndax nee naa la ku yéex doo am place kon gars yi dañuy joxante rendez-vous ba le 23 décembre ci arène nationale ak Bamba Milano